Yo, turam bi kapolu tudu xoma wax ju bot nenañ manam keke jaarna ci kawam ñun du lolu ñun ñoo ci nekk li ci jaarat n'est ce pas day ñeen ko gis nga yow jigen muy ki am jëkër ak muy ki amul jëkër amna yeen bërepp yo xamni bo fa nekké war ngay xam na nga fa nekké muy ki am jëkër ak ko amul jëkër la yamalé n'est ce pas mo xam nga nekk Europe wala Sénégal war nga xam nang fay neké di maytu yenn jaxsu ak goor yi na yow leñuy wax ni man xawma deug la xawma du deug bari na ay cas yo xamanteni def nañ len ko manam defal mama defal la après duma ko wax mais après bientôt dañuy tok netaliko hein nga tok nan ay suma yegol gogu bari amula cey fek lata ngay jëf nga xalat waw lata ngay jëf bo don xalat ñi ñëpp dula ci fekk ay ki jaarna ci kaw ki ak dem man yaakaar na ni bo len démé bay tok bay wax bay def live war ngeena xawlaat bu baax même bu dé deug la sax ñeen xam na ngeen koy waxé man xawma deug la xamul deug ñun loolu intéressé wuñu mais ñun li nga xamanteni di lañ leen ko yedd ñeen jigéen ñi di lañ ko gëna jox rek moy liñ leen di jox toujours suñu point de vue muy ñolé taal ak muy kenen ak kenen muy benen jigéen muy suñu mag ak muy suñu rakka ci yamalé tout monde nak parce que ya wourou ya melou nga wara mel rek so melon nga wara mel tay kenn du djel sa tour bakoy dougal ci ab live nan ki jaarna ci kom ki jaarna ci kom parce que nit mom bo rewé rek rew nga wa billahi mbeddi man la yar bu sey ba yerou rek mbeddi dina la yar billahi te kep ko ci gis nak muy japp yefu jambour yo xamni xamna wo manam lum xamal nit te tewut bamelu biram dikku gennel sax so billahi fami mujjé wala bala mo dé mom tam yalla dinako walu graw gis nga yu melni yu bari dañ ko war di may surtout suñu mbokk goor surtout gaay yi nga xamanteni yon nañ site internet ñom japp nañ daal lu leen neex lañuy duggal pour bëgg ay vie no gaay nañ xolaal liñuy duggal xolaal liñuy def té man na ka bi ni lima ci gëna metti moy lima ci gëna metti deug nak moy parti bi nak mais pour amul droit enseignement du ko tek parce que di code li loi da kay ay enseignement amul loi ko tan ni etale ni munu ma jëf ci xalis pour wala lool nga waaw kay man Sénégal la nek man Sénégal gi la ko fi defé lo xamne du yoon dañ may convaincre ma dem TikTok man dama jang a capo n'est ce pas gaay deñ ngeen ko kimi live al neena ko Sénégal la nek man jang na nangam suma waxe leg dañ may ñew ñu yob ma ñu tegg ma li mom neena ko man manam mo mi ngi étage leg ku nek étage ni nek wo fa nga wara nekke leg dañ amuñu munuñu la japp dal manam non c'est faux autorité yi ñi ci wara wax manam non dafa buñ dal dafa japp na ni képp ko nek Europe dal da nga wara yor ñew yor sa téléphone di wax lu la neex ah non fi képp ko xamé de ci dafa tok mu wax fi lu mu forta wax ñi ci wara wax dañ ci wax ñu jël ko mom ñu tek ko ci yoon bo défé ben nak man nañ da nga joom ñaar man nañ da nga joom way ñatt ya ko tay chaque jour ni mi nekké ci internet bi diko def diko wax ci site internet yi war nañ ci wax daf na mom dafa nek Europe de ngeen ko lim wax nek na Europe melni kene duko meuna jël ci non man nañ ko jël ñu ndiko fi ci Sénégal tek ko wax ko li deug niko rap bu bu gënaaté dina régler ki moy kan bañ ko wara wax deug ñom duñ ko wax deug ki moy kan ba dañ koy baye mu tok di saga ñuko neex lu ko neex lay wax amu dara lu lo xamanteni jom nako wax ci la meñam ki moy kan gaay nak ñi ci wara wax nañ ci wax nek Europe taxul nga def lo neex yor sa telephone di def lo neex ak di wax lo neex te li ngay wax xaju bo xone dara du ci deug waaw te ki lepp lo xamanteni nak yaang koy def ni ci aduna bi muy nit ki lepp lo xamanteni mo koy def ci aduna bi war nay sourale bu baax li yeuf aduna la rek nit ëlëk da ngay am sey seet gis nga YouTube bi ni internet bi lepp lo ci mëna duggal du genn ba abadan fani ma ngi gis ben xalé bu ndaw ndaysan bo xamanteni man na ni ay wajurum ñok ci duggal xalé bi togon naan
xawma kan fo jëm tok ci ben ban ne soir bo len xolé di ngeen gis vidéo fo ni bu len bé ci réseaux sociaux lér na ma wa famim kenn ñok ci caméra duggal bu dum nayam di baye mo la kanen mais lool erreur bu mag la ci go nek parce que vidéo bobu non duguna fu nek vidéo bobu non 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 duguna fu nek ñom fogué wun ko lool sax dañuy def seen ben vidéo bu daw rek esthétique ko seen dom ji nangaw nangaw kenen mo koy jël ku bëgg buzz dem duggal ko seen TikTokam wala YouTube nan xol len go nek nangam nangam limi wax xalé bu téla xam aduna xalé bu téla mëna wax yoy non c'est que lool erreur la ci seen dom ji wax jigut sax bant waxuma la nak nit kon na gay muy yow muy man muy kanena ci yow lepp lo xamanteni yang koy jël duggal ci internet bi wala nga koy gemmel ci lamagn wi di ci wax xol ko xolal ko xolal ko do koy def ti lolou lañ am ci luñ leen di conseiller nak muy jigen ñi nak kep ko xamanteni war nga yam nga fa nga wara yam kenn du tok ëlëk di yaax sa der bay wax ci yow lo xamanteni muy deug muy baña deug bo waré fa nga wara yam rek nit ñi dana la respecter dana la wara respecter waye bo wuru fa nga wara yam nak lu nit ñi waxal rek ya ko tek sa bop gaay ko ñu dugg ci deuxième partie bi Macky Sall ñu ngi lay ñaan ci barke Seydina Mohamed nga xol li xam nga ne li metti na torop ba ñu fan yi yep ñu ngi ci li barki dem rek la doon koulé bëgg ma fe duggal ak njabotam waye li nak yalla bu ko yalla ak yonent bi setan Okay gaay gis ngeen vidéo bi moy li nga xamanteni mo xewon fa la jëw mburkat moy lu metti nak wax deug fa yalla moy lu metti xey xaar na ne bo demé ba gis mak magum jëm nga gis ko mak pa muy joy rek ça devient grave mak ak ni mëne té bopam bar ñako ba dëj sax bu ni faato mak ni sax do leen gis ñu joy parce ñoy nax nit ñi waye tay nga gis mak mu joy rek non sa yaram war na do ko sa yaram war na do day am nga xol no gay lu graw nak manam moy li ci gëna graw mo do tay yow nit ki nga ñafé dem di daan sa doole dem bi daan sa doole diiran bu yag ngay daan sa doole ba tay yalla may la touti rek nga tabax sa keur ñu ñew toj ko ci ben jour ci ay seconde ak lam ko tabax ay way ngala way nga tabax ko ci diiru bu yag ñu ñew toj ko ci ay seconde mu do lu metti nak lo xamni dañ koy metti lu comme ñun parce que li ni du ben tay ñu def ko tay xey mëna ñu xey ñun ñu def ko ñu def ñuko ñun mëna ñu xey yow mi ni ñu def lako li dafa yag Senegal li rek nak mo té Sénégal bo dé xol ak yu bonni fi nek parce que dañu dañu nek ben pays bo xamni metti gi mu metti yow metti gi mu metti no ko xamni Sénégal deug mom légui ma nga ni taj na ba tay li ngay gis sax sou dama doole wacc na te gis nga ñi nga xamanteni ñoy tok fa ñi tok naan dem leen ñen toj fe dem toj fe billahi xamul ni Sénégal metti parce que ben bu añé ñom dinañ leer dinañ añ ba sou dinañ nan ba mandi dinañ nelaw sieste nelawal goudi mais amna ko xamanteni ko teude du nelaw dina xalat suba lan la wara joxe di pass mais il faut ko ñoni ngelen ni xol di len bayyi xel mais bul jakar ni yow li ngay dund rek mo la nit ni war du non xam nga ni sax do fo ki may waxal xamna bobam xamna ni ay nit ñi ngi leni gis sax sour ak ñi ngi leni ñaané walu yow li man na ni lepp mom mo joxe won cadeau pour gaay dekk fa fu mom la nak way jikko production rek bo xolé ba ci bir vidéo ba dugg nga xol mburkat di nga xamni li ni sa way moko joxe won pour gaay bi mu fi dekk way jikko production rek té un jour vendra nga ñew rek yëkëti leen ñom ñëpp man nañ ni sa place la mais ak nang koy jëlé gis nga nit boko féké ci ay xat xat dang koy dimbali mais bu ko gëna yok ay xat xat yow tay yaay fekk ni ki nekk ci ay xat xat manam di ñafé ngir baña sacc pour tabax kërëm mëna dëkkal ay wajurum mëna xalaat tay bu amé doom ñu baña son nga ñëw toj seen kër bañi fanaat ci bëdd gaay lolu metti na gaay lolu metti na kuñ ko fa defon tay ji war nga xam li metti na li ka bi kum dugut sa xol rek ma xam yow mo xol ñak xol nak wessuut nga gis mak moy joy nga gis nit di wax wax yo xamni yow de koku de sax mo koy gëna te li gëna metti ci Senegal moy bo saccé ñu tejj la nga dem di daan sa doole ba am lu ndaw ñu yakalo nit yow boko teggale dara nga tegal ko dara sax yow fekk nga leen mburkat ne nga yaako mom ya leen ko joxone fi mom jukkal protection
war ñun waran ci yéwo bu ñëwé tay wax la li suba bu ñëwé lélé lay wax loolu mom ku ci yéwotu mom ma xam ni yow doto yow ba faaw ak ka yu melni walu am kër ci walu état parce que ñom bu ñuy politique lu lay wax du bokk ak après bu politique bu jaay lu lay wax gis nañ fi ka bu ne mbuk ma ngi ni sag newet dañuy xawa dé kër ma sa gaay famu newet dañ mbuk mi day ñëw afa ñuy tok luñ wax yeneen ngi ni ak yeneen ak yeneen dara yabbe ko rek lañu def bise fat yow mi nga xamanteni ni tay ya tol ci kër man na ni té ko Sénégal dafa metti di tabax ba sonu ndaysan xolal li taw ba sonu ni ñu tok ci luddul dara dara gënu ko metti wax dëgg fa yalla boy wut kër kon yow war nga xol bu baax ban milier nga wara am kër milier producteur mom kep ko nga xamanteni yalla da ñu dafa def ben producteur ba ñew ni la bor fi ma xam mom jël len nangam mom lool ay erreur la ba faaw gis nga fi kër yuñ fi tok gis nga fi Dakar murkal fanen ak fanen ñew rek yor seeni 4 francs de toj ab julit bu ko timé ñuko tojlo li mu def ko ha non war sa yaram war na daw gaay li metti na trop billahi di saare mel ni li kep ko ci mëna wax nga wax nit ki ku ne ab bala ñukoy amay pak mu tek ko ci ay renseignement yu woor bo xamni fi ka dina fa mëna dekk bu fekke dafa ñafé ay deureum mu koy dajalé ba tabax kenn bañ ko fa jëlé ngalawaay sax metti na nak yow tay nga nek sa R3 wala sa R5 bu mak nit ki amul lu dut ben kiyom bo xamanteni sa lay sutur lo nga ñu ko reuf taj no gaay lolu mom nit ko am xol wala nay xalaat lolu nit ko am xol wara di xalaat yenn yu metti tay genn tamit di xol ñi xamanteni amuñu bu lexane tok ci bureau rek no mo yor nako de nit ki bu la tege da nga war di xol ñi nga xamanteni ñi ngi ci ay difficulté yu metti waaw waya du sekk ni da ngay tok rek tok croiser say bala xaliss bi dugg non da ngay war di gess ñi nga xamanteni ñoo nekk ci ginnaw mu ci koro problème côté mairie tamit parce que nit bo ñëwé ni da nga ñëw tay ci benn ville nga jek sa rek ci moment élection yi nga jek sa rek nga ñëw mayena fele pak pour xam nga dañuy wax leen neex rek pour bëgg gaay woté leen mairie bi tamit doxu ci li ci war bu bis ñëw ñuy nangu pakki jambour ngay tok di leen xulli beut lolu wax dëgg fa yalla ñaanu trop ñaaw gi mom ci côté bi rek lay commencé di ñëw di woy di dem toujours day gëna ñaaw rek mais gaay nuñ ci mëna def rek ba mu rafet mo gën billahi nuñ ci mëna def rek ba mu rafet mo gën té nak gar population yi di leen gumbali dina ci bax trop ñu képp ko xamanteni julit nga nak parce que yaakaar na ni sa morom julit lepp lo ko mëna dimbali ci lu bax rek du doy waaw ñuy dimbalante suñu biir nak tay xolaat bu baax ñun tamit ci yeen li nga xamanteni fi lañu dëkk tay xolaat bu baax ñi nga xamanteni ñoy wax ak ñun wax ñi nan la démé ak yeen ki la mëna jur parce que luñ def defaat ko yow nit ki bo amé xol war nga ci mëna yew waye nak ka bu metti wax nga fi yalla bu su nañu lool gaay nak comme niñ ko waxé won rek duñ ci xawa sori vidéo bi di gëna gudd xamna dañuy daal di def ak non yeen rek ba benen vidéo inshallah di len jox di dajé ci sur ma chaîne vidéo carré ci vidéo di len ñaanal jàmm te diko saxu ci yeen di ñaan gaay yi tamit yalla dimbali len wa mbour kat bañ amaat lañ amon seen kër yi yépp mëna ñëwaat seen njabot parce que am sa njabot mu tassaro tam bu baax njabot mu tassaro mu lim mëna kira bari trop di len ñaanal jàmm te diko saxu ci yeen di len ni xamna fofu lay vidéo bi yam di len jox di dajé inshallah jaayen de waaw suñu génné fi ci all bi lañuy nekk ñu ngi yoré suñuy njaboot